ci pays anglais yi sax yaakaar naa daf fi bëri parce que problème mu loyer dëkkin bi ak maanaam condition de vie yoo xamante ni dañoo seer macha allah wa kay. mais ci nit comportement parfois dina nekkin boo xamante ni maanaam moom soutenir boppam sax maanaam pour dund bu war a dund du ko man léegi keneen ñëw daal sa ko am parfois am na ñoo xamante ni ñoom dañuy yemale maanaam nga ñëw nekk ak ñoom dañ koy yemale ak ñoom duñu lekk duñu ñaan war a duñ am fu tëdd mais du nit ñëpp ñoo bokk yem. da ngay gis nit ñoo xamante ne maanaam man benn lal bi may tëdd muy lalu benn nit boo xamante ne 1m20 la. Mbagnick bu ñëwoon ma dégg ko ci dëkk mu woo ma en personne ma maas ñëw naa par exemple Angleterre bi moom mos a dem. États-Unis demaguma fa ba léegi. da ngay gis ay nit ñoo xam dañ leen di woo pour ñu recevoir nit mais dañuy def tous les moyens pour recevoir la parce que d'après xam na leneen li ci topp. en fait am na ñoo xam seen xol permettre leen nit jóg yaakaar la ngay tas yaakaaram. mais am na ñoo xamante ni tamit maanaam difficulté yiy dund fi ñu nekk. parfois du leen permettre ñuy recevoir nit. am na ñoo xam dañuy am kersa wax la ko ba tax ñuy fugge téléphone yi. am na ñoo xam dañuy du ñu am kersa wax la ko mais dañ la koy wax mais yow itam mi nga xam da ngay soog a ñëw doo am compréhension tamit maa nga gisee mbir yi neneen mais am na ñoo xamante ne maanaam ci côté réception bi mën na andi difficulté yoo xamante ne mën nañoo bañ a am liggéey toogin bi yàgg parce que amuñu nit koo xamante ni moo leen di dalal. te réew anglais yi boo fa nekkee gan déggoo làkk bi. xamoo ne wute liggéey am na ñoo xamante ni saa yi dañuy yor ñenn parce que rafale bi fi am fi mu toll nii maanaam nit koo xam day recevoir ay 5 mbokkam war na ne wutu liggéey nit koo xamante ni maanaam mbokk gi xaw na éloigné tuuti du ñëw nga koy jox place boo xamante ni am nga mbokk moo xam toog na fi ba pare mérité wu ko war a dugg loolu parfois da ciy am. Angleterre ay nit ak fay suivre ay nit dugg nañ fa Angleterre def fa semaine génnaat parce que amuñu ku leen dalal amuñu fu ñu wutal liggéey delluwaat te loolu da ci am gars yi itam ñiy dem il faut ñu am compréhensivité xam ni réew yi recevoir nit yombul. ñi koy def dañ koy def ngir yàlla am na ñoo xamante ni maanaam seen situation du leen permettre te am na loo xamante ni bëgguñu ko. yenn saa yi nit da lay daw téléphone mais nga yaakaar ni lu ne la fekk situation de vie mu koy war a analyser. réew yi ci boppam maanaam situation dundinu immigré ci réew yi ñoo bokkul parce que fii nii maanaam majeure partie moodu yi fi nekk dañoo indépendant. dañoo yor seen i liggéey bopp. ñoo yor seen i liggéey boobu peut-être que ni loolu mën na leen a jox possibilité wu bi ñu mën a déployer seen i moyens de jël seen temps ci nit koo xam da ngay soog a ñëw. dépenser ko ci mais bu fekkee comme fi Mbagnick demoon ak ay Angleterre ay Europe yi nii ak nit yoo xamante ne maanaam ay employé lañu dañu yor liggéeyu jàmbur dañoo am ay heures yoo xamante ne heure de restriction yoo xamante ne maanaam dañuy dugg heure tel wàcc heure tel bu fekkee ki nga xamante ne dañu dafa war a ñëw. fekk si leen heure bi nga xamante ne moom la atterrir wala mu dugg ko ci réew bu fekkee mu nekk seen digg heure de travail parfois ñu am ay problème communication téléphonique parce que yenn liggéey ni boo ciy liggéey doo mën a jël téléphone duñ la ko permettre am na ñoo xam ne dañuy sàcc dugg ci waañ yeeg wala dugg ci biir du si wax téléphone ak yooyu mais parfois du ñu mën a wax téléphone ak it seen situation économique maanaam kër parce que dañ am kër yoo xamante ne maanaam tey jii nit bu dee Angleterre ñi nga xamante ñooy luwee kër yi maas day ñëw luwee ci kër parfois am na kër yoo xam ne ñu noonu nag maas day ñëw luwee ci kër luwee néeg bi ma fa luwee lal bi lañ ma luwee luweewuñ ma néeg lal bi lay fay maara bu ñëwee mën nañ faa dugal beneen lal luwee waat ko amul importance maara nekk Sénégal ma nekk Sénégal wala mu nekk Gambien ma nekk Gambien wala mu nekk Libano ma nekk Libano mais ci néeg bi lay dugg di tëdd comme man ñu luwee ko lal luwee ma lal donc man bu ma amee gan war koo andi sama kër kooku buy ñëw day fay bu mu fekkee ci moment boo xamante ne que ce soit que ni damay fayee ko quinzaine wala may fayee ko fin de mois te yoruma 300 wala 400 yoo xam ne dama ko war a déployer pour maanaam wala Mbagnick war a dugg nekk 3e personne ci néeg bi moment boobu noonu man day nekk ay difficultés yoo xamante ne maanaam pour mu recevoir nit loolu da ci am. léegi ci cadre boobu laa wax ne ne gars yi yenn saa yi maanaam dëgg googu noonu dañ koy ragal wax ñu yaakaar ni du dëgg ay fen la wala du dëgg dañ la bañ a jël seeg yooyu noonu dañuy dem ba dañuy daw téléphone bi bañ a wuyu. loolu da ciy am mais yooyu moom yu ci bëree bëri yoo xam ne yu mën a constater la peut-être am na yeneen ñoo xamante ni yeneen façon yi ñuy doxalee bagage yi mais loolu luy am ci biir la parfois. donc situation réew yi nga xamante ni ñoo nekk moo bokkul Argentine fi mu toll nii Mara bu ko neexan bàyyi place am boo kenn mu xoolal ko. dama jëli fulaano ci aéroport bi. dem jëli ko ñëw te teew liggéey mu ngi dox.
wala bu ñëwee commencé liggéey amul kenn koo xam ne da koy réclamer ki maanaam heure bi sa heure liggéey la war a woon pause parce que amoo heure pause ci moment bi te gars yi loolu amuñu ko loolu mooy différence bi parfois ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen